doo si waxul lee yow mi yaay yaay ma ma war na Seydina Ousmane Mbacké billahi wallahi wa taala war na Seydina Ousmane mais loo tudd boobu yow loo tudd yow maa ngi rafetlu ko ton si la xam nga ton mooy nijaay su ma la jàppee loolu day wax waa léegi dama ne yow dama ne dama déglu ma tappan nga ala ko xam kii lépp xamante ne tappan nga la waxoon nee na ajul rek pour ñu dama ko rek yow yow noppi na ngay place daa ma nga ma ngay noppi man maa ngi noppi loo yow su addu si la wax la fooy tax barki Seydina Ousmane Mbacké ngay wax yow fi la voilà waaw ñëw waaw ñëw man ay jaw fi dajee si nga war na borom si góor yi laa la wax waaw waxtaan bu ñu doon rek day def waaw bu ñu doon waaw dama la yow du yow laay déglu bu déglu rek dégg du yow laay dégg yow boo déglu da ngay dégg damay déglu bu baax dama ne ma saa ñaay nee ñëw nii barki Seydina borom daar laa yaakaar ku ma xam sama prix WhatsApp sax boo gisee fier def bay daal su demee envie laa bind dama la su bëggee man ak moom laa la wax ku dem si lang saabu yi billahi wallahi wa taala fi ka bon jël borom daar laa wax lu gën jaaxal kii rek di daw kii ma wax waaw ma dugg waaye Seydina Ousmane Mbacké laa de kii billahi wallahi wa taala mu arrêté ma jël ku ci dama la kii ma nii xam nga la man si digg jaaga bi laay daan si jaaga bi si ñàngatang bi yi la ngay daw daan mais dama la sa barki borom daal dafa wax ngir jëm Seydina Ousmane Mbacké wax la Alaaji Fallou Mbacké la wax bu dee woote taalibe bi maa ko ëpp amoo taalibe man ak yow suñ taxawee laa wax suñ bëree loxo dar géew suñu xeexee bi daal di nii jeex to si da maa la gën a bopp yow dàq bëre ku gën a boos dégg nga ne ku gën a am fit yàlla may maa la gën a os maa la dégg si line bi ngay wax naan ay fi ma nekk dama ñi doo ñu dama ne ñi doo ñu yow yaa ngi doon million ba ci ni nga ni nga séenté nii nga séenté nii toog si média yi wax aduna bi ngay dox xam nga yow góor yàlla nga taxawal dëgër kii mooy ñor loolu moom moo ñu ay millions moom moo taxaw fii di ñu ay millions mi lay daw de barki Seydina Ousmane mi lay daw baaw laa nee na déggoo ma ne bu ñu dox bu ñu naan bu ñu jaay looy jaay yow wax dëgg lépp ngay def mu ko benn fekk kii ne saa yoo baaw laa barki borom daal dugg nañu loolu le barki Seydina Muhammad nañ fonk juróomi waxtu lañu sant du julli di wóor duñ tox na nag dama rasul bu ma laal kii bu ma laalee barki Seydina mu doon barki laay lax la ma laal barki bu ma laalee mu su ma laajee mu koy barki Seydina Ousmane ba ma laajee ma indi billahi wallahi wa taala yow ba ma laajee ma indi dama la yow ni nga def gars yi dama ko def yow ni nga def booy dama ko def ba ma laajee ma rey maa la gën a dof Babal mu Babal mu kii da ngay kii maa la gën a doon ñëw maa la gën a ñëw rek muy nekk di wax yi muy wax laal ma c'est arbitre laala bi def gërëm laala xala sama pool ba may ñëw dañ maa yàq comme seet bu la yeboon doon di teel di bokk leeru def say dégg ma 37 francs 37 francs ñu ko wax nii nga ma yee suñu ma jógee loo tax nga ñëw déglu ma daam suñu ma jógee dama may déglu ni kii maa ko jëmal fotte waaw ba la léegi lu ma ko laaj kon tuuti kii ba xam ari bu nekk maa ko gën borom daara yaakaar moom la yaakaar mooy sëriñ borom daara yaakaar du ma ko dawal du ma ko dawal du ma ko dawal kii bu ñu demee maa ngi bay baax yaa ngi fa ay bu nekk si gannaaw si constat waaw waaw borom daara ma yaakaar du ko waat ba Badar si moom ba kuréel si na Aliou di gërëm ñaari yaa la jur ko waat maa ko gën a ñeme hey maa ko daa ko bëre hey maa ko gën na oos si suñu yaram su laa dee ma naan moom nee na bolo ci mu fi eh dama dee ma da ngay dee bëre ci fee da ngay dee damay déglu day wax di kale ni yaram fi la obi fa la yomb amul folo yomb amul dërëm xale bu neex ndeyam mu ngi bàyyi mi ne obi fa la yomb xale bu obi fa la yomb fi ñëpp a neex mi xëy na koy mi xëy na genn waa tuuti la yow yow dawal man dina foro sandiramo sandiramo dogal fole ndera fo dina ko le ala mi wagul fuuf mi wagul fuuf ndera foro mi wagul dërëm laa la wax ndera foro ko mi wagul dërëm bon la ya fa lay rek ko to sira ñu wo dama la ko wax to sira day wax rek ñu mo ma ko mën fuuf ba mi ma ko obi fa la yomb hey man la xale bi defo ma ne man la xale neex yaayam obi fa la yomb dama wara ragal ngay nekk fi na ay extra dir dama la ragal yow li nga boy ngay ñe extra dir na kala man léegi nañ wat sa fuula kañ wat muy dox xaar ma dox man dégg ma ne dégg ma ne boo doo ko bàyyi li booy daw dama jàng ngay yàq ngir yàlla soo daa gaañ si papa gaañ xam nga nga def barke sir naa xam ne di jul di leen ñaanal si li nga def nii dégg ma ne doog fi ma bay pare kii dëgg la ko wax kii yaa ko ama yaam kii
jirim la dafa war a dem jaamu ji yàlla dama nga jaamu ji yàlla nga ñaan sa yaay mu nga ta xalaat ngay topp dégg ma de déglu ma te kii man ak moom jàmm am si moom yow bu ñu génnee boo taxee ma yow yow toog si la waaw ngir yàlla bu ñu génnee bu rasu bu rasu ni ma la tiimee noonu laa lay noqee lu leer daa lay wax kii ba xoolal ñu waxate respect mais respect maa xaaral dama tagal sa sago mais da ngaa loolu la wax ay ay buur ko wax ay buur ko wax yow maa yow xam naa bëgg li ngay nekk fii di wax ci kii bi bàyyi bala yow xam naa bëgg kii nii dem na ba léegi da ngay laajal ay question kii da ngay laaj question muy nii barke dama ne la kii da ngay taxaw loo xam taxaw dëgg ngir yàlla borom daar la war na bu arrière rek borom daar nga war bu arrière la taxaw borom daar nga war léegi bu arbitre sifflé ah déglu ma rek bu arbitre sifflé yéen ñaar kan mooy diriger combat inshallah rabbi waaw arbitre sifflé waaw dox si kawam waaw jàpp ko waaw dóor ko su xeexee ma dóor ko mu daan taxawee su bëree ma bañ taxawee baabu laa seere ni kii argument bi maa kaw bu dawul nag soo ñëwee sama taw te ne guy fu nekk fekk ko sol bu daay fu nekk fekk ko xaa taxaw fii waat ay waata man taxaw waat ma yaakaar baabu laa mu naan day taw ma taxaw dëgg xoolal da may respect baabu laa nga yaakaar ngay taxaw dëgg samp yaakaar ci samay dëgg bi daay wala xam naa bëgg bay bala daa mu yow ba daa maa lay bëri ku nekk na ndaw ama jëmi nii daa dëgg maanaam dëgg yi jëm jël mu yaa ngi dégg baax baax ñu ko gënoon ñu ko kii ba ci na bëri ko wax ne baba ndaw billahi wallahi ñu mbër yaakaar na ma dégg baax baax maa ngi jégalu sax ndax bërëb yi ni maanaam ñëpp xam nañ ne maanaam tey jii day trap am ñëw fi di wax ay wax lu ma waroon liggéey ko jege sama ñaari booy muy Bébé Talfa ak Arafas parce que Seydina Ousmane Ba Arafas maanaam ñoo ko àndee lamb dem ji ñu toog maanaam mu yor sama dem ba lamb ñu paat ñu daal di maanaam nga toog billahi wallahi wa taala mënoo bëroo ma dafa am mënuñu ma sama yaay ba amee kër billahi wallahi ak booy may taxu gàllaaj loolu si waa Mbacke man naa kon maa ngi woo waa moo ko Talfa yëpp moo ko Talfa maa ngi woo bu baax maa ñaan waa Yëmbal yëpp ñu ñëw maanaam affaire trop maanaam si wax quoi communication bi jàll na war a seetlaan ko nañ diñ génn ñu jàppale booy te yàlla tax ñu génn bàyyi ba li nga maanaam avancé ñaari booy yi Bébé Talfa Arafas dañu jaay ñaanal yàlla tax waa Yëmbal waa Yëmbal nañ génn ñëw jàppale booy te yàlla tax gis ñooñu see doom la yow parce que jomul kenn booy la war a ñaanal ndax am nga see xarit nekk si biir kon voilà kon bu nekk si di nekk si biir booy ñu leen ñaanal bu baax a baax di woo waa Yëmbal communication jàll na pare xam na moo def lañ jëf ndax sëñ Baye Jaxate nee na jëf bu ànd la wax ànd la jëf mooy pënd bu ñu wasaare kese dañ génn jàppale booy di yàlla tax xam seen xalaat mais bu foofu na dañoo war a génn ak képp ku caag seen ginnaaw maa leen ñaanal suñu borom kii laa su kenn gërëm la daal maa ñaanal yàlla fi seen borom dëgg condition dox condition mën na ñax